Kurala. yow laay de. yow laay de nag. confiance di. bëri coow li lan la. waaw coow li c'est normal nag. ñoom mosu ñoo bëre ku mel ne Gackou 2 moo tax. mënut a bëre ku mel ne. non non man ñi ma bëreel Bébé Diène ëpp leen coow. ëpp leen coow làmb de non non. ñi ma bëreel ñëpp Bébé Diène ëpp leen coow làmb. ñu ne Gackou 2 waru ko woon jël ñu ne war na xaa jël. non làmb la. waruma ko woon jël waroon naa ko jël weesu na. jël naa ko suñu combat léegi mu ñëw. seen yoon si Gackou 2 indi la mu indi woon diggante ma Boy Dakar. waaw lu ko raw la ñuy indi incha allah waaw. si xeex si bëree si lépp waaw. dama ko laaj léegi mu ne ma waa combat bi yëpp Gackou 2 wax la si am. waaw moom kay moom mooy wax moom boobu léegi mooy wax de TikTok yi moo nekk si TikTok yi moo nekk si Facebook moo nekk Instagram mi ngi wax rek li muy wax yëpp maa ngi koy dégg man maa ngi sama ruq di entraîné toog jàpp sama ñaamur moom moo fere wax ji de est-ce que du moom moo ci am wax rek moom wax rek moom moo ci am wax rek la jàmm moom li wax rek bu jour ba Assane Ndiaye li ma koy wax mooy moom li mu war a def yëpp na ko def rek ñun dinañ def suñ li ñu war a def maa ngi woo waa Guédiawaye di woo waa Pikine di woo waa Kajoor gi yëpp di woo waa Kébémer jokkul sama dëkk jokkul jëwriñ di woo ñëpp ñuy jàppale Gackou waa Xinaan 3 si la Barak marché bees marché Ndiarème marché Sam xam nga marché maanaam fiñ mi Guédiawaye gi yëpp maa ngi leen woo bu baax mobilisation bi nañ ñëw arène nationale fii suñu arène nationale la ñun buñ fi bëree dafa war a rafet dafa war a fees del nañ ñëw mobilisation bi gën a nice xam nga loolu laa lay kii di gërëm sama gars yi ma àndal nii maa leen di gërëm bu baax a baax dañoo xaw a tax bu ma lemee damay jum xam nga tey bu Serif Anne Baye Jibi bu ma leen waxee rek wax naa gars yëpp xam nga maa leen di gërëm ñu ngi sonn si combat bi bu baax a baax gis naa ni ñuy taxawoo maa ngi woo ñëpp Pam Mama maa ngi lay woo Omar Bass maa ngi lay woo di woo Aliou Sall di woo Malick Gakou sama turandoo di woo Lat Diop di woo Amene Dara maire Guédiawaye maa ngi woo autorité Guédiawaye gi yëpp liiru monument Guédiawaye kooku sunu grand la sunu xarit la sunu lépp kooku day sonn si combat mi ngi lay bëgg a rey doo dafa yaa nga